yalla gënal ci barke alcorane karim ndax dem na fa ba sétiko ndax dama mel ak bayam coloré mo dama séti won ko cheikh amar na ma ko sante ko gërem ndax tay sa jaar na kër mi no def andal bo ko modlo ngay bakk wala di malik modlo ngay bakk modlo ngay bakk wala di malik ndey sar borom takku san ko re Modou Lo ngi nonu ñu nuyu wa mbour wa kede pêche bi ñom ray président ñamé